أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wëllëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam seen diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, di commencé sunuy wax ak sunuy jëf ci turu yàlla, di sant sunu borom subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee, di julli di sëlmal ci sangum mbindeef fi muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu di ziyaara mbokki jullit yi nu jàkkaar lool, moo xam góor moo xam jigéen, moo xam mag moo xam ndaw, fu ci waay mën a nekk ci àddina bi rek ñoo ngi lay jox sunu loxo xol. di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di dem ba Tuuba di nuyu di ñaanal ku mel ni Sëriñ Muntaqa al Basir, di ko ñaanal sunu boroom yal na doole guddal fanam te yokku wéram. bu nu fa génnee dem ba Tiwaawan ci doomu ndeyam ba, mbokkam ma xaritam ba, alxalifa Sëriñ Babacar Si Mansour, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaaratul istimdaad, di ko ndokkeel ci ramadan bi. moom it di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yal na doole guddal ay fanam. waaye même bu nu génnee ba Tiwaawan di dem ba Njaasaan, moom it alxalifa Sëriñ Bikay Kunta ñu ngi koy nuyu, moom it di nuyu ahlu kunti yi yëpp nag it. bareste ko ba Yoof Kambureen alxalifa muy laay, moom it ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, di leen ñaanal seen ndono maam yi nu yor yal leen yàlla dëgëral. Kawlax moom it Medina Baay ba Léona Niassène ba Cenaba, fu ci xalifa mën a nekk rek ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal. di ñëw nag ba Wakaam di nuyu waa kër sang bi, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan saa borom yàlla subhanahu wa taala fu xalifa nekk rek ci kaw suuf te yore sa ndono maam, yal ni leen saa borom subhanahu wa taala dolli leen a taxawu. waaye di nuyu kilifa aada yi, te bu nekk kilifa aada yi kii jiitu ci bopp bi muy ar-rais as-sayyidi Macky Sall, moom ak ñi mu àndal nekk ci état bi, moo xam ministre, moo xam député, moo xam préfet ba ci gouverneur ak conseil, comme ci mën a doon rek ñi mu àndal di liggéey, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yéenam ak bëgg-bëggam ci réew mi yal na ko saa borom subhanahu wa taala dolli ko jàppale ba mënu ko àggale. di nuyu opposant bi ñëpp nag it bàyyiwunu kenn, fu ci jullit nekk rek ñoo ngi lay nuyu di la jox sunu loxo xol. mais di nuyu borom kër gi muy deese Seydi Wuri Ba, di ko nuyu di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ndokkeel it ci ramadan bi.
di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na ko doolee taxawu zahiran wa batinan parce que ku mat a ñaanal la yan bi diis na waaye sunu borom subhanahu wa taala mi la yan yal na la téeñal ku baax la ku dal la ku mën a laamisoo la ku mën a maslaa la léeg-léeg nga ànd ak moom ci loo xam ne sax dinay métti waaye dina maslaa dina tenir njiit nag noonu lay def njiit moom ñaare day muñ parce que lépp ci kawam lay dal ñi nga jiitee den la indil lu neex den la indil lu naqari waaye njiit la lu mat njiit muy DC bu Jama TV Seydi Wuri Ba bu nu génnee foofu nag di dem ba fu mel ni asalem Grand Médine di nuyu yaay Adja Fatoumatu bintu Rasul Thiam yaayu Ndey Mati Thiam yaayu Moustapha Thiam ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel di ko ziyaara ci Ramadan bi muy jigéen ju mën góor ku am visage la noo xam ku am gis-gis la te gis-gis bu rafet nag gis-gis bu kawe ku bëgg liggéey la mais ku bëgg yàlla la nag ku bëgg diine la rawatina alquran mu yaay Adja Fatou bintu Rasul Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax moom ku am looy jooy ci moom rek xanaa at ci âge bi waaye fi ne ku ko mën a delloowaatan mu dellu ci 35 ans ndeysaan nga xam ni jàmbaar a ngoog jàmbaar ci côté bu nekk nag ci xam-xam ci fit ci ngor ci taxawaay ci jom ndeysaan yaa Adja Fatou bintu Rasul bu ko fee mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax ci weeru tedd 8 weeru mag 8 nga xam ne mooy ñeenteelu ponk ci lislaam koor mooy 4e position ci lislaam parce que islam 5 pieds la am juróomi tànk la am muy juróomi poto moo ko téye waaye fa tabarakallahu ramadan moom muy koor mooy 4e poto bi waxan nanu la ni moom bi muy ñëw Medina la fekk Seydina Muhammad mooy bi mu ñibbi jóge Màkka ñëw Medina ci première année ba dugg 2e année ci la ramadan ñëw ci la ko sunu borom jox koor donte ni sunu borom subhanahu wa taala koor joxoon na ko yeneen yonent ya jiitu ak yeneen xeet ya jiitu waaye foofoot nga amat ci jàngat kon diine l'islam globalement lépp dikkandoogul sur place ndax boo jàngatee rasulullahi kon juróom-ñeenti at la woor wuy ji boroomam te moom rasulullahi ak nekkam yonent ba fi mu wujjee boroomam 23 ans la ndax da ngay dégg Muhammad sallallahu alayhi wa sallama boo koy séddale ci 3 étapes première étape mooy Muhammadu Noor mooy bi muy nekk leer boo demee ci xilaas sahab Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu indi na ci lu bari mais Muhammadu Noor bi mu gën a bari ay at ndax Muhammadu Noor boobu moo ëpp Sayyidina Jibril alayhi salaam mus na laaj rasulullahi ni ko man ak yow kan moo mag rasulullahi ni tekk après rasulullahi ni ko yow ñaata at nga am Jibril ni ko samay at de bari na bari waaye boo xam ne mënuma ko takk waaye am na benn étoile boo xam ni daan na jóge ci côté biit ñëw ci côté biit mais bu jógee ci côté bii bala muy delluwaat dina def 70 000 ans soog a sensé te étoile boobu man am naa moom ay at yu bëree bëri
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko étoile boobu man mii la. Seydina Jibril ni ko kon yaa ma mag mooy Mouhamadou Nour. kon Mouhamadou Nour ay atam kenn mënu ko takk muy première étape bi. mais Mouhamadul Insaan Mouhamadou Nour nag bu ñu ko waxee loolu baatu arab la mooy Mouhamed bi muy nekk leer. mais Mouhamadul Insaan mooy bi muy nekk doomu aadama di lekk di naan di nelaw di sol yére dem di liggéey di wàcc ka ñëw di def jëfi doomi aadama loolu 40 ans la muy ñeent fukki at mooy Mouhamadul Insaan. nga xam ni loolu moom nit ñi ñoo ko nuróole woon daan na liggéeyi daan na def commerce daan na sàmm da daan nelaw sol ay yére yor ay soxna yor ay doom loolu la ñuy wax Mouhamadul Insaan mooy bi mu nekk jëmmi doomi aadama loolu 40 ans la muy ñeent fukki at waaye mbokk mi boo mu déggee Mouhamadul Rasoul nekk 23 ans la mooy sunu borom subhanahu wa taala bi mu ko nomee nag ni ko tey dama la bëgg yónni ci àddina bi loolu diiru 23 ans la moo tax ñuy wax Mouhamadou Nour Mouhamadou Insaan Mouhamadou Rasulullah mooy bi muy yor de gratu nubuwa bi muy gratu yonenti gi loolu 23 ans la kon sallallahu alayhi wa sallam woote ne ñaar fukki at ak ñett mais ñaar fukki at yooyu ak ñett bi mu ko wootee diine l'islam lépp ñëwandoowul ci benn at sunu borom bi mu ko jëkkee yónni lim ko jëkke jox mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moo tax toog na Màkka ñetti at di woote saxal ni yàlla am na rek la doon waxee mooy nangu ni yàlla insisté na am na gisoo ko waaye am na booba koor dikkagul waxagun nan joxe asaka waxagun nan aji Màkka waxagun nanu julli lu mu doon woote nangu ni yàlla am na moo yónni Seydina Muhammad te nangu ni moom yàlla kenn la moom rek mooy buur bi nga xam ne moom lañ war a jaamu te soo ko jaamoo am ci njëriñ moom rek mooy ki nga xam ne boo ko jaamuwul am lor booba loolu la doon wax waa Màkka booba pratique yi dikkagul muy jëf pour wax la rek yow mi may déglu ni la diine l'islam dikkandoowul juróomi tànk yooyu mu am te benn mënu ci dem bàyyi moroom mi benn boo ci bàyyi sa diine du mat dikkandoowul ci benn weer sinon mu dikkandoo ci benn at étape par étape la doon ñëwee te yooyu yëpp nag li muy am doole ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah moo leen ëpp doole julli li muy baax lépp ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ko ëpp doole parce que sa julli mënuñu ko nangu lu dul ni da nga nangoo wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah nangu ko wax ba pare nangu ko jëfee ba pare fas ko ci xol bi moo tax bu la sunu borom subhanahu wa taala natt woon nga dëkkant chrétien
mu dem ba ni dafa bëgg a tuub baat yooyu nga koy sàmm wax ko su ko waxee ba pare nga soog koo jàngal yeneen waaye doo tëb tëb rek jox ko julli wala baat yooyu nga koy sa ashadu an laa ilaha illallah ba pare wax ko loolu li muy tekki mooy lan pour wax la loolu mooy inscription bi pour ñu mën la adhérer bind la ci daarul iman te mbokk mi même loolu bu fekkente ni wax nga ko làmmañ moo koy tudd nga dugal ko ci sa biir xol takk ko ba mu dëgër waaye cër yi jëf ñoo koy confirmer loxo bàyyi sàccet parce que sunu boroom moo ko teree tànk bàyyi dox dem fu xaram parce que sunu boroom moo ko teree mooy ni bi nga ko waxee ci sa làmmañ fas ko ci xol bi mooy gëm ko ni loolu moo am ndax Seydina Muhammad yàllaa ko yónni du doomam déedéet yàllaa ko yónni nomee ko ni ko kaay yow laay yónni ci àddina bi jinne ak doomu aadama nga gëm ni ko Seydina Muhammad yàllaa ko yónni information yii muy joxe ci yàlla la jóge loolu boo ko gëmee bu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxee di nga jël bu la digalee di nga def bu la teree di nga bàyyi moo tax loolu bu ko làmmañ bi tuddee xol bee koy gëm waaye cër yi mooy confirmer tudd gi ko làmmañ bi tudd ak xol bi ko gëm loolu cër yi ñoo koy confirmer waaye boo nangoo nit kenn nekku fi ku dul yàlla kenn deful ku dul yàlla nangoo saxal ni sunu boroom de am na même bu fekkente ni gisoo ko moom sunu boroom subhanahu wa taala nga xool ci li mu liggéey sa bët ni mu ciy tegee ci li yàlla bind sa nopp di dégg ci li yàlla liggéey li mu bind loolu ci ngay mën a saxal ne yàlla kat am na ndax bi muy wax moom sunu boroom subhanahu wa taala wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun dégg nga borom bi ndeysaan bi mu ne ci kaw suuf def naa fi luy tax ngeen xam ni man kenn laa ci kaw suuf def naa fi luy wane ni man maay yàlla te man ngeen war a jaamu même ci kaw suuf bu fekkente ni sa bët mënul gis sax li yàlla bind sinon sa nopp mënul dégg sax li yàlla bind li wane ni moom kenn la mu ni nga xool ci sa bopp wa fi anfusikum afala tubsirun nga xool yow sa jëmmi bopp def naa ci loo xam ne boo ci xalaatee xool ci rek sa loxo yi ni ma ko binde sa nopp yi ni ma la binde yow doomu aadama bi rek loolu rek war na tax nga xam ni sunu boroom subhanahu wa taala kenn la ba tax na moom du kenn te kenn du moom loolee nag soo ko xamee te gëm ko te muy dëgg mooy tax nag nga mën a jëfee li nga xam ni moom digal na la ko bu fekkente ni xam nga ni moom rekk la mooy tax bu julli dikkee nga di ko def
ndax xam nga ni ki digle julli kenn la mooy tax bu Ramadan ñëwee di koor nga def ko waaye bu fekkente ni moom gëmoo ko doo mën a julli déedéet doo mën a woor moo tax rasulullahi lim doon sonni lépp pour nga nangu ne rek yàlla am na ba ci même alquran sax suuraat yi nga xam ne ñoo wàcc Makka ci cadre gëm yàlla rek la doon wax pour nga nangu ni yàlla am na ndax dama même bu dul yàlla gis nga même sax xataa doomu aadama sa moroom sax bala ngay mën a jariñoo ay waxam sinon nga jëfe moom sa moroom doomu aadama lim la wax day fekk nga wóolu ko ndax léeg-léeg nga jël nit yóbbu ko ci dimension boo xam ni bu la joxee rek nga jël muy sa xarit muy sa àndandoo muy ki nga bokkal ak ci lu mu mën a doon loolu leen waxuma convaincre fexe ba convaincre nit ki ba gagner conscience am moo tax sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon xeex bi muy nekk Màkka fexe ba nit ñi nangul ni yàlla am na loolu bu amee bu ñu demee ba nga nangu ko yow gëm ko pour nga pratiquer dafa yomb lool du jafe moo tax baatu laa ilaha illallah rek moom la doon saxal donte ni sax loolu taxunu jóg ndax tey sunu waxtaan mi ngi ñëw ci suukarus koor ndax ñoo ngi naan dagan na wala daganul ñenn ñi ni dafa xaraam ñu ni parce que amul ci lislaam am na ñoo xam ne noonu lan gisee ñenn ñi ni déedéet dara nekku ci siñ bu rafet la parce que teraanga la waaye ala kullu xaalin ñun bala ñu ci avancé d'abord dañuy wax lan mooy suukarus koor kan mooy joxe suukarus koor ak yow mi joxe suukarus koor kan nga koy jox mais yow boo xamul lan mooy suukarus koor waru ci araamal wala nga daganal ci suukarus koor teraanga la di siñ bu rafet bu ñuy deflante ci sunu biir waaye nag am na benn côté boo xam ni moom du nekk teraanga boobaa du jaadu sunu borom subhanahu wa taala moo jëkk joxe suukarus koor mooy weer yi fukki weer la ak ñaar waaye moom weer wi li ma ci def ci fay ci yiw def ko ci benn weer kon jox na suukarus koor julliti kon joxe na suukarus koor xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom sunu borom subhanahu wa taala nee na weer wi dinaa leen ci tëjal bunti safara loolu suukarus koor la parce que defu ko ci yeneen weer yi nee na weer yi ubbil naa leen ci bunti àjjana mu ni weer yi benn boo ci def dama koy duubulte moo xam jàng alxuraan moo xam naafila moo xam nga saraxati lépp loo ci def rek sunu borom subhanahu wa taala nee na daf koy duubulte loolu
sunu boroom subhanahu wa taala def suukaru koor la. mu ni weer wi boo ko waree te yàlla rek tax boolewu ko dara ngir jëmmi borom bi rek nga taxaw ci ak i naafile mu ni bu weer bi di jeexee ma jéggal bépp bakkaar bu am. loolu suukaru koor la, defu ko ci yeneen weer yi des. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na joxe suukaru koor ndax nu ñëpp jàng na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe kuy tabe ci àddina. ab taw li muy tabe lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe, da daan joxe rek li mu yor. waaye yaay Aysa radiyallahu anha nettali nanu ni yonent bi lim daan mën a joxe lépp ci weeru koor la ëpp lu mu daan joxe nag. mais joxe googu mooy suukaru koor. terme bi moo bi nin ko tudde la rek, ndax suukaru koor mooy leen dimbali sa moroomu jullit nga tane ko dimbali ko, ndimbal la. baatu olof a dikk suukaru koor. lu tax ñu wax suukaru koor? parce que Ramadan, parce que dégg lu am solo la mbokk mi. gis nga dégg ñu bari jàng nañ mais déggunu, parce que Ramadan nit ki li muy jëfandikoo suukar mooy ëpp. fi ne bu dul Ramadan nii di nga jëfandikoo suukar mais du bari lool. léegi Ramadan nag comme que li ngay jëfandikoo suukar dafay bari, moo tax ñu tudd suukar, tudd ndimbal mi ci suukar. maanaam nan ni ko ceeb wala leneen, mais comme que suukar li nga koy utiliser moo bari, moo tax olof jël baat bi daal baat bi rek nin ko forme bi nin ko tëggee la rek. te li muy jël ci suukar moo bari. di nga defar jus bu ne, defar café lu ne nga defar ko ndax li ngay jël ci suukar rek. moo tax ñu tuddee ko suukar pour koor. nga am sa goro su suukar dimbalee ko sa moroom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ramadan dara daw leen taa ci loxo bi, lu dikk rek daf koy joxe. ngir lan? moom Ramadan nee na benn boo ci jox ñu duubal te ko def ko junni. te moom digle na suukaru koor. nan la ko diglee? nee na nga tëjal sa buntu sawara, na nga moytu sa bopp sawara. donte ni daggitu tàndarma nga am benn tàndarma nga dagg ko ci digg bi, jox xaaj bi benn partie bi sa moroom, partie bi ci des nga jël ko. loolu suukaru koor la, mooy nga dimbale ko sa moroom. parce que tàndarma ngay doge. mu wax ko ci teg sa hadis nii, na nga moytul sa bopp sawara. donte ni benn daggitu tàndarma sax, benn tàndarma nga yor ko dagg ko ci digg bi, jël benn xaaj bi jox sa moroom dëkkandoo, bi ci des nga doge ko. pour wax la rek ñi bëgg a araamal suukaru koor. te lu tax mu wax loolu suukaru koor la. tàndarma boobu nga yëkkati jox ko sa moroom, daggit boobu suukaru koor nga ko jox. moom rasulullahi mu waxaat ni képp koo xam nga ni dogal nga sa moroomu jullit, nee na di nga am ñaari bis. ñu ne ko ñooy amee ñaari bis ci koor gi? mu ni sa bis bi nga woor journée la spéciale bu la yàllay fay. sa morom jullit boobu nga xam ne yaa ko jox li mu doge kooram, moom sunu borom dina ko fay bisam ba pare fay la yow bis. kon kiy joxe suukaru koor est-ce que bëggul ñaari bis ci koor gi? nga xam ne bu fekkee chaque jour mu génne, kon bu weeru koor wi dee mu am 60 jours. ndax sa morom bi nga yëkkati 5 kilos suukar jox ko, mu dog ci defar café naan, wala mu defar ci jus, wala mu defar fondé suukare ci, dogal nga ko kooram.
même bu dul 5 kilos suukar sa morom bi la romb nga yëkkati 5000 francs jox ko ni ko am suukaru score mu jënd ci ceeb wala moo xam lu mu ci jënd loo xam ne da koy yóbbu ca kër ga pour njaboot gi dog ci loolu kat mooy suukaru score. même bu fekkente ni du xaalis te du suukar sa saaku ceeb bi nga yor ci kër gi nga natt ci fukki kilo wala 5 kilo jox sa moroomu dëkkandoo jox nga ko suukaru score. sarax la ndimbal la suukar leen tudde rek danoo tudd baatu danoo utiliser baatu suukar rek. bu dee loolu dara nekku ci. suukaru koor ku ne mën nga ko jox sa moroom teraanga bu rafet la ci jullit parce que sunu boroom subhanahu wa taala moo ni innamal mu'minuuna ixwa jullit yépp ay mbokk la ñoo bokk papa ñoo bokk baay faslihu dimbalante leen ci seen biir teralante leen ci wax sax teraanga nga teral ci sa moroomu jullit. waaye nag suukaru koor ku ne mën nga ko jox sa moroom sa dëkkandoo bi ci kër gi commencé fi moo xam sa mag wala sa rakk sa papa wala sa yaay sa soxna ba ci sab goro moo xam goro bi sëy wala goro bi jur boroom kër bul xeeb teraanga la nu mu toll nag donte ni benn paquetu tàndarma nga am wala nga dem ci bitig bi jënd benn kilo tàndarma sinon 100 francs tàndarma nga jox kon biir kër gi na nga fi jëkke nag booy joxe suukaru koor boo leen joxee bu desee nga génn ci biir koñ bi kër yi dend ak yow. même boo gisee l'islam ni asaka mën na bañ a génn zone bi nga nekk bu fekkee yàlla rekk a tax parce que fi nga nekk ñu ko mën a lekk ñoo ngi fi koñ bi nga dëkk moo xam Wakaam la moo xam Caaroy la moo xam Parcelles yow miy génne sa asaka waxuma asaka murum ko de asaka ji ngay génnee boo gi taxawee sa buntu kër balaa fukki minute wala balaa ngaa dox fukki mètre sa côté gauche wala sa côté droite am na ku fa mën a lekk asaka te ku néew doole kon naka nga koy dajalee ba pare moom asaka ji nga di ko yóbbu Louga kon yàlla taxul parce que asaka ji moomoo ko ki nga koy jox sax warul la wax jërëjëf cëram la moo ko moom yàllaa ko ko jox cër la boo xam yàllaa ko ko jox. yow joxoo ko yàllaa ko ko jox pour wax la yow mi génne suukaru koor commencé ko ci sa biir kër ci ñi nga dëkkal bu fekkente ne 10 kilos suukar nga jënd nga partagé ci biir kër gi ku ne nga jox ko liibaru suukar bu dee xaalis la nga partagé ci biir ku ne nga yëkkati 1000 francs teg ci loxoom mun la jërëjëf yal na la yomb wala yal na la yàlla fay sarax la hadiya la kado la sess bu rafet la boo xam ni dina am lu mu doxee seen diggante dina tax ngeen gën a bëggante loola lislaam jublu ci siñ yu rafet yooyu ndax koo jox ñaari yoon ñetti yoon rek mu commencé xam ne yow kat bëgg nga ko ndax nit ku ko bëggul doo ko jox joxe nga tey ci kër gi suba nga xool kër yi la wër nga joxe bu dee loolu xaraamul ndax loolu même bu dul Ramadan sax ndimbal moomu dafa baax ndax fekk nag boo ko defee ci Ramadan ci lay gën a dóobulte ci la fay gi gën a bari waaye nag am na côté bu muy jëm dafay xaraam
mooy ni nu koy defee yow jasineer lay def yaa ngi wujje ak keneen nga bëgg a daaneel sa moroom wujj tax nga dem jël piisu jasineer jox ko sa goro ngir lan néewal doole sa wujj bi nga xam ne amul moyen boobu pour lan sa goro boobu xas wujj bi wala mu lay tagg ci kanamam lu baax la nga doon def lu bon la jur bu dee loolu côté boobu l'islam bëggul lu ñaaw bëggul kuy xawi sutura nit bëggul kuy néewal doole nit bu dee signe boobu rafetul boobu l'islam du ko valider te signe boobu yàlla taxul moo xam njëkkee nga ko defal moo xam comme mën a doon ba ci sax nga jël ko muy gis nga jox ko sa borom kër ngir la néewal doole ki ci des rek parce que moom amul lu mu joxe wala bu ko amee li mu joxe bëriwul nga bàyyi ba mu joxe suukar moom wala mu joxe paquetu tàndarma yow nga dem wuti lu duubul te lam joxe dikk pour bën ko féete kaw boobu doxul loolu l'islam du ko okit suukaru koor it bu demee ba nit ki di ko laaj rek daganatul dem ba naan waa duma jox suukaru koor bokk mais déedéet teraanga la rek boo xam ne dañ koy jëflante ci suñ biir mais du farata boo demee ba koy laaj rek neexatul ki joxe suukaru koor bis bu demee ba mu jare ko mu dem ci banque yi di def prêt pour jënde ko ay piis ngir séddale ko daganatul wala bu dul période moo xam fu mu mën a lebee bor ba topp ko ngir leen di wut jërëjëf yi nit ñi bëgg njëkkeem ni ko jërëjëf wala bëgg ab gorom ni ko jërëjëf te la muy def munu ca dara lu lem na ko bor ba topp ko bu boobaa boobu daganul parce que mbokk mi nag lu la fi sonal ci diine ji rek du lislaam yàlla joxula ko sa moroomu doomu aadama moo la ko teg ngay dox te attanoo ko diine ji lépp lu la fi tee nelaw rek du yàlla parce que yàlla ku bëgg nit la ku fonk nit la ku teral nit la ku bëggal nit jàmm la yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi leen yow mi nàmpal te yor bébé bu ndaw bu la wóoree ni boo wooree xale bu ndaw bi nga xam ni sax mënagul liggéey xamagul dara boo wooree ravitaillement bi war na am war na nàmp ci ween bi boo wooree doo am meew mu ne kon lebal koor gi ba koor gi passé kon yàlla tegula lu mënul pour wax la rek ni la lu la fi sonal ci diine ji sa moroomu doomu aadama la ko teg waaye du diine fan ya ndeysaan laa koy waxtaan benn jigéen boroom këram génn àddina muy muuru ñu yorloo ko paaka ni ko doo tëdd ci kaw lal booy tëdd ci lalit doo sol tubéy wutal ko ay jour ni ko vendredi ba vendredi ngay sangu wala ci ngay fóot ma ne ko bu la kenn dofloo ma ne ko xam nga lan mooy tënj muuru jàpp yidda la ñeenti weeri ak fukki fan yooyu jàpp yidda pour sa biir set sa borom kër mi jiitu bu bàyyi woon dara ci biir bi mu nekk lu leer lu feeñ pour yàlla bañ askan yu jaxasoo pour beneen góor bu la jëlaatee loolu kat yidda la ma ne ko tënj li mu la digal même bi sa borom kër di dund loolu la la digal muy ngay jaamu yàlla rek maandu sell tey sellal len rek a ci yokku de
jaaro yi nga daan takk de ak montar yeeg chaîne yeeg yooyu de rek lan la ci tere lan la ci lislaam tere. sangul bis bu ne paaka bi ngay ŋàbb pour lan la ab dof rek mooy dox di ŋàbbi paaka wala agresseur. ma ne ko boo tëddul ci kaw lal bi pour ci lan ngay tëdd lal bi ab bant la rek bu nu defar tëdd ci lal bi lan la kii ci laa ko ni lu la sonal ci jaamu yàlla rek du diine du yàlla. ma ne ko lislaam te réew la nee la bul sangu ajuma ba ajuma ngay sangu loolu amul fenn ci lislaam mu naa loolu lan ma wax mais pour wax la rek lépp lu la fi tee nelaw wala lépp looy def gaañu ca sinon nga am ca problème sa moroomu doomu aadama moo la ko teg waaye du diine. diine jëfewul parce que sunu borom subhanahu wa taala bakkanu doomu aadama bi moo ko gënal diine. gis nga julli li muy am doole bu la sunu borom yu nattoo wan nga nekk benn di garder ci forêt wala fenn heure julli jot wala mu wóor ni booy taxul di julli den sàcc sa téléphone wala man san laa rey sunu borom nee na bul julli baal lebal julli gi ba agsi pour wax la ne bakkanu doomu aadama bi moo gënal yàlla sobee bakkanu doomu aadama bi moo gënal yàlla li ci des. moo tax ñu wax ni nit ki nga yee ko moo gën nga di ko waar boo ko yee ba mu xippi ba xam boo ko mi diina ji dañ cee dugal lu bari ay bidaa yoo xam ni kenn xamul lu mu doon te gis nga ko ci yor xel di xalaat sax war nga xam ne lii du lu normal. yow mii muuru di teeñ yow bu la teree lal bi tëdd loola ci peron bu sedd bii loola lan la jëriñ néew ba ak ban yiw la lay jox yow mi koy def. yow xalaatal ak sa xel nga ubbi yow lal bi nga bàyyi te nga yaa dem matelas bi jëndi ko fay menuisier mu defaral la kee gaañu mi ngi ci biir suuf yow nga wàcc matelas boobu tëdd ci suuf moom lan la koy yokkal moom néew bi. mais loolu xel na nguugu ak lan moo tax ñun la doo sangu ajuma ba ajuma ngay sangu même sa yére yow doo ko fóot kaneen a koy fóot benn meere ñoo fóotal la ko sinon ñun la da ngay isolé wu doo dem ci nit ñi. gis nga teñ muy muuru boo def commerçant bu sa jëkkër gaañoo boo ca tegee fukki fan ba gan ñi la doon jaal si wàññeeku boo def commerçant demal ubbi sa biti nga jaayee commerçante. bu dee ku daan liggéey nga ci bureau yi demal nga liggéey jàpp ni kuy muur daa war a tëju ci benn néeg benn pant rek wurul gis nit ay tuuru koo gis déedéet mais loolu lan la loolu du diine même ku xool sax xam ne loolu du diine muuru jàpp yi de la 4 weer ak fukki fan pour wax la rek ni la li tax ñu ci ñëw mooy lu la sonal ci sa diine ji du yàlla. masalan mi ngi mel ne xoolal asaka sunu boroom subhanahu wa taala daf la ni bala nga koy génne sax day mat nisaab muy day am taux boo som boo xam da koy mat asaka soog a war ci alal ji nga yor te même bu matee sombet day am temps bu mu war a diire nga war cee génne asaka bu ñaar yooyu dajee ba pare mu ni boo ko doon génne 1000 francs bu ne 25 francs ngay génne asaka juróomi dërëm xoole ñaar téeméer 5000 bi 125 lay génne asaka 50000 bi boo ko aman mi ngi war a génne 1250 xoola boo amee 500000 lu muy génne 25000 bi est-ce que génnewul déggal 1 million bi est-ce que génnewul 12700 xu moom 25000 xoolal loolu ni mu oyofee nga lànk bañ a génne asaka màggal ñëw wala gàmm wala cant ñu sas la nagu 200000 wala 300000 ngay wër di ko majjàllal di ko laajal
te loolu ñu la sas du farata pour wax la ni la rek lépp lu la fa sonal doomu aadama la ko teg. xoolal boo amoon 1 million pour war cee génne asaka 25 000 nga ciy génne asaka ci 1 million bi juróomi junni sunu borom nee la génne ko nga génne ko joxe ko tab bi mu la ko génne loo ba pare am na ñu mu cité ni ñoo ko moom. léegi nga lànk nag nangoo koo génne sa moroomu doomu aadama ñëw ne la cant laa am te yow laa ko tuddee wala yeekot aw nag laa la sas wala am xar force nga dem jënd xarum 125 000 lànk nga 25 000 yi la yàlla waxan léegi sa moroomu doomu aadama di ko génne loola 125 000 te doo ca am ngërëmal yàlla doo ca am ngërëmal yonent bi ay duma sax nga cay am parce que lii nga lànk moom day am lu mu lay jural yàlla dala ciy duma 25 000 yaa nga lànk yàlla dala ciy duma pour indi la lii leeralal leen ni la rek pour nga xam ni sa moroomu doomu aadama moo lay sonal moo lay yokk lu bari ci diine ji loo xam ne du yàlla du yonent bi du lu kenn xam. gis nga asaka ni la ko sunu borom simple te ka nee na la at 1 an ngay diire at mu nekk benn yoon te lii ngay génn sax it nag it day am som bu mu toll du da ngay yor sa benn 20 000 rek ñu la naa génn ci 20 000 bi génnal 1000 francs bu ne 25 déedéet. bu ko defee pour suukaru koor waxuñu kenn mu lebi ko di ko lijjanti di ko joxe du farata boo xam da nga jàpp ni ku nekk da nga ko war a jox sa njëkke wala ku ne da nga ko war a jox sab goro déedéet sas bu rafet la rek yemul fenn mi ngi commencé ci benn tàndarma benn boo nekk ci oto doog jot sax nga génn sa tàndarma jox oto bi ñu doog sax jox nga leen suukaru koor ñi nga dee na nga leen aywa doog jot na kat ku nekk barkeelu ci jox nga leen suukaru koor waaye yow miy dem ci sa morom wala nga dem faneen di fa lépp pour naa dama bëgg a joxe suukaru koor dafa xaraam ci yow parce que yàlla tegul benn doomu aadama loo xam ne mënu ko wala attanu ko nee na lépp lu lay jural fit na nga bàyyi ko parce que bor boobu boo liggéey yow la ni woo naa la kay fay ma te yàlla tegulu ko te suukaru koor sax ku la ni yéere la war a nekk ba nga ni il faut ma def ko benn ay tiise di ko séddale kon bu dee côté boobu doxul suukaru koor baat bu simple la mooy teraanga la rek bu nuy jiyante lu rafet la ci sunu biir mooy li nga am nga bokk kook sa morom waaye li nga amul bari ko lebi kay sunu borom laajuloo ko nag wax dëgg yàlla li nga am nga bokk kook sa dëkkandoo yi te comme li ma waxan léegi baat bi moom des koo kii rek lu tax ñu tuddee ko suukar mooy ramadan bi nit ki li muy jël ci suukar a bari ndax bu dee ku mel ni DC benn dina defar café après dina defar ataaya jus bi dina ci def suukar yooyu nga xam ne même bu dul ramadan du ko def ndax bu dul ramadan maanaam benn yoon lay jël suukar ci suba si bu xëyee defar café dem na liggéeyi mais ramadan moom yëpp a ngi tege fonde baa ngi tege yëpp moo tax rek ñu tuddee ko di tudd baatu suukar. dem na ba même jigéen ñi bu ramadan dikkee des koy wutal sax natt ngir bëgg a joxe suukaru koor seeni njëkke ak seeni kët mais boobu doxul boobu doo ci am fayu yàlla. suukaru koor mbokk yi jëfewul li nga yor la togg ndogu ba pare sax tibb jox sa dëkkandoo locataire bi dend ak yow sax jox nga ko suukaru koor mooy teral nga ko ci ramadan bi teraanga la rek waaye nga gis jigéen buy sëy mu jale ko dem ci yaayam di ko ñaan ni ko dama bëgg a jox samay njëkke ba kañ nga sonn ci sonal sa yaay te doo ci am payug yàlla te lenn kata tax ngay góorgóorlu bañ sa goro boobu xas la wala bañ sa njëkke loolu xas la mais bu la xasee ci loo xam ne yàlla xasu la lan la lay wàññi
te suukaru koor si ngay góorgóorlu mën a dem ba sa juróomi waxtu yi am na yu ci matul yaa ngi amee boru koor war ko fay te fa yokku même bu dul boru koor yaa ngi amal sa moromu jullit bor sax boutique ba am na weccet boo ca am loo ko war a fay fexee fay bor boobu moo gën nga naan lijjanti lu ma joxe suukaru koor ndax bala ngay maye da ngay fay bor gis nga sunu borom subhanahu wa taala ni la même bu fekkente ne da nga am crédit julli sax dootoo naafila tant que fayu sa crédit bi naafila yooyu ngay def fekk da nga am boru julli sax doo naafila say naafila du dem parce que naafila teraanga la cadeau la bala ngay maye nag da ngay def farata li nekk obligation ne xuma obligatoire li farata ci yow kon yow bitig bi yaa ngi ko ameel ay bor wala ci sa morom mi am na ñoo amee li bor loolu nga jël naa dama koy joxe suukaru koor fay ko say bor moo tax nit war na am fayda ak dignité ba moroomu doomu aadamaam du ko teg loo xam ne yàlla tegu ko tey maa ngi ci waxtaan ak benn nit ndeysaan mu nettali lu am solo nee na dafa am ko benn sëriñ bu ko woo ni ko laajal ma waa koñ bi hadiya nee na ma ne ko sëriñ bi duma ko def mu ne ma lu tax doo jëfe ndigal ma ne ko ne waa ji mooy nettali de ma ne ko yow waa koñ bi xamunu la yow te man duma dem di leen ko laaj mais man li ma ko jëkk a wax moom waa jooju ma ne ko est-ce que hadiya farata la loolu question boobu laa ko posé ñuy waxtaan ndax boobaat ñoo ngi waxtaanee lu bari ma ne ko est-ce que farata la hadiya du farata ma ne ko nekkoon na farata mais am na lu ko dindi ba nekkatul farata mu ni ma oustaz lan ma ko dindi ma ne ko sunu borom subhanahu wa taala moo waxan ñi daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kilifa gi nga xam ni dem maa ko yónni ci yéen muy kilifa ñu bari ñëw ci moom di sàkku ndimbal bu ngeen ametee ci moom soxla sinon bu ngeen ko seetee bu ngeen koy nuyu bu ngeen ko nuyoo loxoy kese parce que moom kilifa la te dañ koy dis ay soxla waaye ci kaw looloot fekk ngeen am ko bu fekkente ni amu leen ko nag dara nekku ci bi loolu amee mbokk mi ma jox ko aaya ba ni ko boo demee ci suratul mujaadala sunu borom subhanahu wa taala mooy wax ni baada auzu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim ya ayuha allazina amanu isa najaytum rasula fa xaddimu bayna yaddi najwaakum sadaqa yaakaar naa loolu la sunu borom bi wax yéen ñi gëm yàlla bu ngeen dikkatee di nuyu yonent bi fa xaddimu bayna yaddi najwaakum sadaqa na ngeen teg ci loxoom dara mais loolu xam nga ban aaya moo ko folli bi asaka ñëwee la nekkatul farata mais boobu yàlla daf leen ko digal bu ngeen koy nuyooti fa la mag ñi jëlee woon hadiya ne léegi booy nuyooti sa sëriñ wala ngay nuyooti ci ko am ci moom yaakaar jàpp ni moo la gën a jige yàlla kat nga teeral ko am sa benn téeméer wala sa ñaar téeméer mais bu demee moom ba mu koy laaj rek c'est pas l'appel
waaye loolu bi asaka dikkee moo ko folli ne ko asaka folli mooy léegi yàlla nee na di leen génne asaka te même sëriñ boobu ngay war a jox asaka moom war na ci lekk ndax lan bokk na ci ñu koy dajalee te juróom-ñett yi nu cité ni ñooy lekk asaka boole nan ci ki nga xam ne day dajale asaka yi di ko séddale. ñaareel bi kii liggéey ci diine ki nekk ci diine di xeex ci diine di liggéey ci diine moo xam jàngale la moo xam lu mu doon mais mi ngi liggéey ci diine sunu borom subhanahu wa taala sédd na ko ci ni moom it da ngeen ko ci jox. kooku daal di may soog a nangul ma ne ko pour wax le rek hadiya du farata baatu tubaab bi moo ko tuddee cadeau arab tuddee ko hadiya kuy wër di ko laaj ne kenn waru la ko jox dan la koy yéene rek teg ko sa loxo muy teraanga la. nee na mu ni kooka mere ko ci ma ne ko dara la dul wàññi nag ma ne ko parce que lim lay laaj loo doo farata jullit dafay am métier parce que rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo bi yëkkati di joxe moo gën loxo bi nga xam ne day tàllal rek di laaj saa su ne ñu ciy teg pour waxal rek ni la jullit dafay am métier moo tax te yont yàlla Daawuda moom dafa wax ni li mu daan dunde mooy ñaqam gis nga nit ki nga dunde sa ñaq moo gën ngay dunde li ci loxoy jaam yi ak koo mën a doon soo bëggee say jaamu yàlla di dem del dunde sa ñaq loo xam ne yaa ko liggéey lu am solo la day tax sa jaamu yàlla nangu ngay dunde sa ñaq sonu nettali ni jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn mbokk bis bu nekk rek mi ngi ci jàkka ji bu noddee bu ndikkee ci biir lañ koy fekk moom muy naafila ak jàng yor kurusam mais waa jàkka ji di ko sant ko gërëm di ko tagg ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kii de moom ku baax la parce que jamono bu nekk mi nga ci jàkka ji lu mu teel teel lu mu guddi guddi yonent bi waaw loolu de lu baax la ba nu ñëw julli mu laaj ko foo dëkk mu ni ko plastel noo tudd diw laa tudd yonent bi laaj ko ni ko waaw yow kan moo lay dundal mu ni ko diw moo may dundal te saxaaba yaa ngi toog di déglu di mu ni ko kooku di la dundal moo la gën kon moom la muy def ki koy dundal kooku ko gën pour wax la jàkk kenn tëréwu ko ndaw waaye boo julee demal nga liggéey. Omar ibnu Xataab ak karawaasam googu ndaw lu musaana gis nga toog ci jàkka rek fekk te heure julli paase rek daf lay duma laa boo julee ba def sa baaxeet saalihaat rek daxul liggéey parce que liggéey bi mooy lay mën a tax nga mën a sàmm sa diine parce que liggéey bi mooy tax nga sàmm sa ngor ñaata nitu yàlla leen fi daaneel ci alalu àddina ñaata boromi xam-xam leen fi daaneel ci masala ñu jël masala mi teg ci seen tànk te dara warul ko loolu alalu àddina waaye bu fekkente ni yaa ngi liggéey te boole koog jaamu yàlla doo jaay sa ngor mukk doo musa jaay sa ngor kenn du la jënd bu la bëggee dagan loolu daganulit
da nga naan daganul. ku ci yor sa lu xaraam te ni dafa nga bëgg ko daganale nga ni ko déedéet. mais nga gis ko tas sëyam dem ba sëy ba lislaam nangootu ko nga dikk ndeysaan ci yëkkati sa lettre bu am solo jox ko rek mu defaraatal la sëy bi. pour wax rek diine ji sunu borom subhanahu wa taala fu mu mos a waxe jaamu yàlla rek liggéey la ca teg. fa isa faraxta fansab mu ne ko soo paree ci jaamu yàlla yi ba pare na nga liggéey nag pour loo dundee. kon liggéey farata la liggéey farata la ndax sunu boroom sax même boo gisee système bi mu indi ci asaka pour bëgg rek julliti am doole pour julliti amum koom ba pauvreté jeex ci biir julliti moo tax sunu boroom indee noonu asaka ndax nee na yow mi xam sunu boroom dénk na la 100 millions 100 millions yooyu boo ci génnewoon asaka bu fekkente ni la nga ci génne 500 000 la wala 1 million nee na 1 million boobu nga dikk fekk jullit bu néew doole nga jox ko mu ubbi ca boutique am wala mu jënd ci benn kalandoom buy daw léegi jullit boobu nga xam ni jox nga ko 1 million bi moom année prochaine dina génne asaka waaye nag du ñu def noonu classe DC gi bu ñu yoree pour génne asaka 1 million dañ koy tasaate par 1000 francs par 2000 di dox ci mbedd yi kon romb jox la 2000 kañ la ñàkk di jeex ci diine l'islam te sunu borom subhanahu wa taala bëgg julliti am dara pour mënal seen bopp dara waaye ni ko yàlla indee ñoom nanguwuñ ko doxalee noonu ñi yor asaka yi ñëpp dañ koy tasaate mais nga jox ko ki nga ko jox année prochaine doo ko joxaat asaka parce que année prochaine moom day joxe mooy xeexu ñàkk ci biir l'islam jox nga ko 1 million jënd ci benn kalandoom da ciy am dara moom bu weer wi nga ko joxoon dellusee moom dina mën a génne asaka jox moroomam yow 1 million boobu nga génne woon ren 2022 bu 2023 jotee nga génnewaat beneen 1 million asaka joxaat kaneen bu yàggee rek famille bi léegi ñëpp am dara noonu lay lawe ba l'islam ñëpp am kit ndeysaan moo koy pour wax la gis nga l'islam ni doon xeex ak ñàkk ci biir julliti waaye julliti moom maanaam dañ koy jël ndeysaan daal car macha allah bu defee mbokk yi sunu tem jeexul waaye li ñu amoon ci waxtu yu moo jeex 23h jot na mais ala kulli xaalin daal suukaru koor teraanga la rek boo xam ni julli yaa koy teralante ci seen biir amul fenn fu mu yem nag waaw teraanga la gën waa liibaru suukar mën na ko kilo suukar mën na ko benn paquetu tàndarma mën na ko lu ne suukaru koor la te boo koy commencé yow mi nga xam yàlla rek tax nga koy defit nga commencé ko ci sa biir yi bokk commencé ko ci sa biir kër soog koo génnee waaw suukaru koor nag kenn tëkk ko ci comme nii nu koy doxalee léegi kat naa ay piis la war a doon ak yooyu ay foo la ba mu jaral la lebeek jaral la lijjanti loolu de suukaru koor teraanga la boo xam ne ñoo ko daan defante même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan joxe tàndarma yi mu am ak li mu yor ci xaalis ak li mu yor ci dugub ak yëpp da ko daan joxe noonu julliti noonu la loolu mooy suukaru koor ku nekk la nga am moom ngay joxe mais kenn du ko leb boo gisee ñi ko xaraamal fan yóbbu xaraamal gi mooy nii ñu koy defee ay tissu ay piisi wax wala xam ay piisi jasineer wala ay piisi mbassin dem ba ngay lebaka lijjante ak fu ne nga dugg fa pour am ko ngir leen bëgg ko jox sa goro ngir leen bëgg ko jox sa njëkke te da nga koo lijjanti loola moom dafa xaraam parce que loolu l'islam du ko nangu parce que da laa jural fitna te l'islam bëggul benn jullit am fitna koor gii di farata sax nee na boo mënul bàyyil ba man soo feebaree bàyyil ba wér soo tukkee fa nga tukki di am problème doo lebal koor gi ba weer wi ba ñibbisi nga fay te koor farata la yàlla ko digle suukaru koor du farata suukaru koor boo teraanga la rek kon bu la juralee fitna kay bon war nga xam yow sax lii du lu kii kon bu la juralee fitna rek normal boo defee mbokk yi ñu jox leen dig daje rek
ajuma bi di ñëw incha allah bu neexee yàlla. ñoo ngi leen di santaat bu baax di leen gërëmaat góor ak jigéen mag ak ndaw xalifa yi ci réew mi yëpp kilifa aada kilifa diine fu ay nekk rek te jàkkaarloo woon ak ñun di nu seetaan rek ñoo ngi lay nuyu sunu loxo xol di leen di tuum nag di jéggulu lépp loo xam ne jum na rek ci sunu borom la subhanahu wa taala lépp lu ci dul noona rek doomu aadama bu matan di la bu yàkkamti bu ñàkk fasaaxa rek moo doon jéemantu ñoo ngi nuyuwaat ñëpp nag rawatina ku mel ni DC Seydou Wuri Ba ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot te defal ko képp ku la ko yéenee di dem ba cité Alaaji Malick di nuyu sëñ Xasan di ko ziyaara ci Ramadan Mubarak mit di ko jox wàccuwaayam di ko wax ni Xasan ba koor gi sonul la koor moom xewal la lépp it xewal la nelaw yaag liggéey baag lépp lu ci waay def rek xewal la sëñ naa Xasan ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal waaye bu nu génnee foofot di nuyu suñu jigéenu bopp muy DC Seyda Ndeye Mati Thiam ci Aslem Grand Médine di doom ci madame Thiam di doom ci imam Thiam di yaayu Cheikh Tidiane Thiam yaayu Mohamed Thiam di sunu jigéen di sunu soppe di sunu xarit di ku baax ndeysaan di ku sell di ko xam ni rawatina li ma gën a yéem ci moom di ku dëggu tey dëggal li gën a jafe nekk ci àddina am na ñoo xam ni ndeysaan seen dëggu des na mais moom dafa dëggu tey dëggal di ko ragal yàlla di ko nangoo jaamu yàlla aussi tot di ko dal ndeysaan di ko am yërmande Seyda Ndeye Mati Thiam ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara ci Ramadan bi bu baax a baax bu nu génnee foofoot di dem ba Mbambilor cité comico 5 di nuyu sunu yaay Adja Mberi Diop yaay Adja Mberi ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal gudd fan ak wér ak sutura di nuyu waa Mbambilor yëpp negit ñoo ngi nuyu waa Mbambilor ñëpp bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen ndeysaan soppe yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam yaay Adja Mberi Diop ku baax la mais bu nu génnee foofoot ñu ni ku mel ni yaay Adja Umu Xayri si ca Ouest Foire mi ngi ànd ak ñun saa su nekk nag it yaa Adja Umu Xayri si ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal yaa Adja Seyni bu kan ca Padoua cité Cyprès moom it ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara ci Ramadan bi bu baax a baax nag mais nag it Ana Diouf mu yaayu Ana madame Diouf maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara di la jaajëfal nuyul ma Ana bu baax a baax nekk sukkur koor si jot naa ci amoo moroom di nuyu Marème moom it mbokk yi in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah